ayca mu ngi noonu nag comme ni ma leen ko waxee woon nee naa sama pied partout fu nekk lay dem tey dem du nekk Wakaam am ay jeunes yoo xamante ne ñoo fi nekk def geste bu rafet ba tax na ma daal di wàgg si daal di xool si la ñuy def mouvement bi nag damay bàyyi ki nga xamante ne moom moo nekk sama wet mu daal di ma koy présenté bàyyi nuyu naa. waaw ñu ngi lay fay bu baax soxna Mayna di nuyu bu baax aussi waa Jama TV waaw comme ni nga ko waxee rek mouvement citoyen suñu Sénégal ñu ni nen la pour l'unité nationale et la cohésion sociale. ren nekk 4e édition bi ñuy def benn projet bu ñu tuddee GREE muy la grande rentrée de l'excellence et de la réussite donc ren dañ koy def sous forme de caravane pour fekk population yi seen ay biir quartier joxe leen ko ndax chaque année dañ ko daan joxe mais dañ daan organiser cérémonie bu rëy defee ko au niveau du monument de la renaissance africaine ren nag ñu jël décision ne nañ fekk nit ñi seen ay biir quartier ndax jamono metti na te boo bëggee jël te monument fu mu nekk dafa xaw a enclavé wu te amuñu transport bu ñuy jëlal koñ bu nekk moo tax ñu ñëw ren ne dinañ ci yegg si xam naa bon pour gën a xuus ci biir projet bi suñu ay membre mouvement bi ñoom it dinañ ci sànni seen ay grain de sel wax niñ lan lañ organiser mbiri ren ak aussi di woo ñëpp ci genre activité yu mel nii nga xam te ni dañ koy mën di gën a defandoo incha allah. Aïcha yaa booy nuyu nañ la tey dañ la fekk fii ngay indi fi ay xale pour ñu jël si li nga xamante ne moom mooy don yi ñu la doon laaj tey nan nga gisee initiative bi. initiative bi daal man sama xalaat initiation bu baax ndax 2e fois ngi ñu ma si convoqué mais ñëw c'est une bonne initiation daal lii daal moom lu baax la ndax yéen a ngi jàppale parents yi ki nga xamante ne moo ñuy oo tamit ñu ngi koy gërëm lool di ko sant di gërëm waa sunu ñu nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax lii xajoon na si ñoom mais comme ñu ngi participer di si boole suñuy doom ñu ngi leen doole gërëm yàlla na ngeen fi yàgg lool di koy yàgg def ay année ñun ñëpp ñu koy fekke te yéen tamit di ngeen si jublu yàlla na si yàlla te ba def jàmm jàppale ngeen parents yi jàppale seen bopp ak képp koo xamante ne kii wërsëgam nekkal si lii moom yàlla na ngeen si sax lool te yàlla yokk leen ngeen yokku ba yegg sa kaw sa kanam ba chaque année ngeen di ko def bay téeméer ngeen julli yéen ñëpp fu ngeen bëgg a yegg yàlla nañ fa yàlla te ba yeggal Fatou Gueye yàlla na ko yàlla te ba jàppale ñuy toog ba ñu koy maye moom mi ñu si dugal ñun ñëpp ñu fekke ko tatal ka te bu ko yàlla du yàlla may wér a wér ay yéen suñu yéen ñu nu neen yëpp yàlla nañ yàlla te ba jàppale borom jullit yëpp. Mamadou Seck waaw waaw maa leen remercier yéen ñëpp CM1 waaw Galaay Wakaam Gisor merci. Aïcha mu ngi noonu ñu ngi woon fi nga xamante ne moom mooy Sinthiou côté mairie ba lañ nekkoon di distribuer xale yi seen cadeau dañuy daal di àndaat ak ñoom ñu demaat beneen koñ Aïcha ñu daal. salaamaaleykum waa Jama TV man la Adja Binta Sylla Faye bokk ci mouvement wu 2.sn bi nga xamante ni cité avion la soxee ko bi paa nag moo nekk suñ 4e édition bi nga xamante ni moom la ñuy def pour jël fourniture yi di ko jox ci xale yi parce que seetlu nañ ne à chaque fois bu école ubbee parents yi ñenn ci parents yi dañu am problème yi nga xamante ne ni dañuy mën a jëndal seen doom fourniture léegi nag waa mouvement 2.sn ñoom ci loolu lañ xam moo tax à chaque fois ba saa yu école ubbee dañuy def le tout pour ak seen doole nu mu mën ci toll ñu jéem a ut ay fourniture ay kits scolaires yoo xamante ne dañ koy jox population de Wakaam waaw. loolu dafa mel ni da ngeen koy tànn koñ par koñ. waa ñi ñuy jël nag dafa fekk ne chef de quartier yi en général ñoom ñoo koy tànn parce que yeneen édition yi ni passé yëpp doonuñ ko woon def genre tournée. mais année bii nii dañoo choisir uniquement def ko tournée parce que yeneen édition yi passé yëpp soit buñ ko defulee monument dañuy dem foyer ñu organiser ko foofu noonu ñu def ko léegi nag ren nag dafa fekk ne foofu noonu yëpp dafa am ay xew-xew te maanaam date bi mënuñ ko woon pousse loolu moo waral nag ren nag ñu choisir ñu def ko caravane def ko tournée def ay point yoo xamante ni mairie ba la ñuy tàmbale après bu ñu jógee Y ba bu ñu jógee mairie ba ñëw Y bu ñu jógee Y après dañuy dem feene ci cité avion parce que maanaam mouvement bi foofu la soxee ko donc foofu la ñuy terminer pour mën a jox xale yi nga xamante ne moo nekk kits scolaire yi mais pour choix booy yi ñu koy jox loolu noonu chef de quartier yi ñoom ñoo koy désigner en général léegi après ñu jox leen ay bon nga xamante ne xale yi dinañ si mën a bénéficier wu
est-ce que tam jotul yéen tam ngeen daal di ko élargir daal di xool ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ Wakaam bëri na ay bonne volonté am na ñoo xamante ñu ngi fi nekk di xool foo xamante ne war nañ fa mën a dimbali xale yi te xamuñu fu ñu jaar loolu lan nga leen di wax ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo toog seen i kër bëgg a joxe te mënuñoo joxe. waaw ko loolu moom lu am solo la parce que Wakaam bëri na ñoo xamante ne bonne volonté la amaan na ñoom dañoo xamul fan lañ mën a jaar mais bu ñu demoon ci mairie bi amaana bu ñu demoon si mairie bi dinañ xam fan la ñu mën a jaar teg si tamit Wakaam bëri na ay association yu si mel ni mouvement 2.sn nga xam ne ñu ngi cité avion bu ñu ñëwoon wax ak ñoom ku si mel ni Baye Serigne Lo wala keneen ak keneen ñoom ñu ngi fa amaana dinañ leen wax nan lañ mën a def ba dimbali ñoo nga xamante ne mooy xale yi nga xam ne dañoo war a jàngi école ubbi na tamit. Merci beaucoup. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahi azim lii li ma koy gisee macha allah ndaxte dañ ko defoon daaw defaat ko daaw fekkee déwén ndax daaw ak daawaati jéeg li ngeen def yëpp rafet na ndax njaboot ku ko dimbali si kay ak bi ak kay dañ koy ñaanal yàlla seen mouvement bi yàlla na jëmaat si kanam ndax loolu laa ñaanoon yàlla bu yàlla tasaat sama yaakaar yàlla na leen ngeen def ay nekk ay kilifa magum jëmb si dëkk bi yàlla na leen yàlla lafal cat musa leen si cat ak musiba balaa li ngeen def nii rafetu nañ ko bu baax a baax léegi lan moo des mention spéciale leen di xale yi di war a def jàng ndax ku la jox kay ak big dafa bëgg nga jàng boo léegi nga mën a yor réew mi ñu leen di ñaanal yàlla laf cat yàlla musa leen si cat ak musiba balaa léegi si xale yi rek la des léegi nag xale yi ñoo war a góorgóorlu ndax ku la jox kay ak big bëgg na nga jàng nga mën a nekk leneen ëllëg waaw macha allah. noo tudd. Rasul. ah. Rasul. Mansour. Rasoul. yow yaay Mouhamed Rasoul yaa ngi jàngi école. ban classe ngay def. CM2. ah. CM2. CM2. CM2 ngay def. yow ban école ngay jàngee. École Nina. ah. École Nina. école jàngee. foofu ngay jàngee. da nga ñëw jël si sa kit tey pour tey ay kay moom nga jël si maa di nga jàng bu baax. ah kon baax. mu ngi noonu ñu ngi waat fi nga xamante ne moom mooy cité avion ñu fekk fi aussi kaw xamante ne ñëpp ràññee nañ ko cité avion ñëpp xam nañ ko social bi muy def ñëpp xam nañ ko si mbaaxam wax dëgg yàlla muy tonton Ablaye dama koy bàyyi téléspectateur Jama TV yi ñu seetaan ndax ñoom xam nañ la dèjà nga nuyoog ñoom daal di ñu wax tey jii lan moo tax kay nga jàpp si liggéey bi. waaw may naa ñu leen di leen char baax di nuyu waa suñu Sénégal di leen ñaanal yàlla jàmm ndax initiative bu rafet la ñuy def ndax seen 4e édition ci lañ nekk muy loo xam ne ku dëkk ci ku yor xale di jàngale rek war ngaa xam ne geste bi ñuy def nii geste bu noble la. parce que ñun ñu ngi dëkkee ci quartier boo xam ne boo ko xoolee mu ngi nekk 52 000 habitants nekk ci lu toll ci 3000 électoral mais boo xoolee li fiy jàngee ci élèves yoo xam ne ñu ngi ci biir amuñu école rek mën nañ ci plus de 3000 d'élèves. parents d'élèves yi sonn ba nga xam ne bu ñu ko xoolee seen inscription école yooyu ak seen année scolaire rek ñu ngi ci plus de 520 millions par an ci loo xam ne jàpp nañ ci calcul bi gën a néew bu dee kër gu nekk benn élève mu ngi fay jàngee rek loolu doy na kon tey bu ñu gisee association bi taxaw di liggéey bu extraordinaire bi lu ñuy saluer la te di ñaan toutes les autorités étatiques yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir Sénégal ñu xam ne tey bu état woon a subventionné xale yi nga xam ne dañu néew doole di jàng tey ñu gis association boo xam ne mu ngi def geste noble bi tey képp kuy autorité ci réew mi war nga leen a jàppale ci loolu ndax tey ji jàppoon nañ ne bépp école publique privée bu ne ci dëkk bi wala quartier boo xam ne xool nañ ko population bi populaire état bi waroon na jàppale association yi fa nekk ñi nga xam dañuy jàppale xale yu néew doole yi tey buñ gisee geste bu def nii dañ ciy jàpp man yàlla moom dimbali damay yëngu ci wàllu social su ma leen gisee ñu di ko jàppale Baye Serigne di sama rakk nekk sama xarit di ma jàppale ci lépp lu mu nekk dama ne ko boo ciy dugg bul ma sax laaj sama xalaat loo nekk rek naa la ci fekk incha allah rabbi vraiment rafetlu nañ ko di leen jaajëfal yéen waa Jama TV di ñaan association bi nañ dem ba muy wër Sénégal gépp ndax association la bu couvrir Sénégal gépp mais seen liggéey bi ñu def ci Wakaam 4 ans yi yëpp toute la population de Wakaam ñu ngi koy rafetlu te di leen ci ñaanal at mu ne ni ngeen ko mënee yàlla na ngeen ko mënee te di ñaan képp koo xam ne bonne volonté nga ngay fanaan xeebuñu dara at mu ne boo leen gisee publication bi kenn ku ne loo am nu mën a toll nga jël ko def ko ci parce que ñi ñu koy dimbalee ku dem ci sa biir bàmmeel fekk ko fa parce que le meilleur investissement mooy investissement ci ndaw yi nii. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf merci beaucoup. waaw sama teewaay si bés bi rek mooy ñëw accompagner suñu frères yi nga xam ne dañoo bokk ak suñu sœurs yi nekk dëkk Wakaam
di yeewoo Wakaam xam li nga xam ne moo nekk ci suñu gox bi am nit ñu fi nekk ñoo xam ne dañoo soxla soutien pour lu mel nii macha allah parce que ku nekk xam na ne ouverture métti na te jamono neexul suñu frère yi bu ñu leen fekkee ñu nekk ci dara ma ànd ak sama frère sama xarit ñu nekk di liggéey bu am solo muy Ablaye Ndiaye di sama xarit bu ñëwee fii tey fekk fi suñu frère Baye Serigne dëkk ak moom ak ñi mu àndal ñëpp kon suñu wargar mooy accompagner leen ànd ak ñoom ci lii ñuy def nii parce que képp kuy def social ci dëkk bi ak foo mënti nekk rek ñun suñu gis-gis mooy jël suñu doole ak suñu temps ak suñu yëpp ñëw ñu def ko si kon loolu moo tax tey ñu ñëw fii ci bés bi pour taxaw pour soutenir Baye Serigne ak kii ñu ngi lay encourager Baye Serigne yàq sa équipe bi ngeen nekk def nii di la encourager Ablaye aussi sama frère bi macha allah loolu la. ñu ngi lay jaajëfal aussi merci di remercier seen waa télé bi aussi vraiment seen taxawaay Jama TV am na solo nii ngeen di def nii la di accompagner nit ñi ci li ñuy def ci wàllu social def naa lii mooy doxal réew parce que ku wax réew na social te comme ci loolu ngeen nekk taxaw ci accompagner nit ñi ñu ngi leen ciy remercier bu baax aywa du courage merci beaucoup. Aïcha comme ni ñu leen ko waxee woon ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy cité avion jóge nañ fi nga xamante ne moom mooy RIP jóge fa dem fi nga xamante ne moom mooy Y ba daal di ñëw fii nga xamante ne aussi moom mooy cité avion daal di defee fii terminaison bi defe naa fii la ñu yem ñoom tam mais dañ fekk nga xamante ne moom mooy délégué de quartier dañ koy daal di jox chef de quartier au moins dañ koy daal di jox parole moom tamit mu daal di nuyu ñu ñuy seetaan wax ñu tey ñii li ñu def tey lan nga si yëg. bon man nag d'abord damay wax ne kontaan naa parce que évidemment maa délégué de quartier bi mais du man rek maa géré quartier bi parce que quartier bi dafa am ay responsables yoo xamante ne bëgg naa lépp loo xam ne mu ngi xew ñu mën ko yëg moom mën leen ko yëgal. présidente Awa Sow mooy présidente jigéen ñi Awa Kumba Thiam mooy bàjjenu gox bi Khady Mbeng moo yore ci jigéen à partir donc de ce moment dafa laajoon naturellement xam naa ne lu ñu bett la mais quand même aussi lu baax la. Il y a de l'autre côté le délégué Adama Diol nga xam ne moom lépp lu ñu def dañ koy bokk di ko def lii nag dafa nekk loo xamante ne lu am solo la te dañ ci ànd ak mbégte. rafet na te gis nañu ni ngeen ci taxawee du ñu def lu dul remercier leen parce que li ngeen di jox xale yi lu am solo la te dañ leen di ñaanal yàlla seen affaire bi ni muy demee ni mu yokk jëm ci kanam ñu gën a avancer ngeen gën am moyens yi gën ko mën a organiser waaw. donc ñoom ñu nekk ay xale nekk fi cité avion defe naa bii du seen première fois ndax def nañ ko bi mooy seen 4e édition lan nga leen di wax parce que tamit ay jeunes soxla nañ ñu leen dimbali ñu nekk ci quartier bi en plus aussi soxla nañ aussi ay ñaan. waaw loolu moom wax nga dëgg parce que ay xale lañu dañ leen war a jàppale parce que on est là parce que y a le président des délégués Sadé Thiam nga xam ne moom it ku am taxaw la. ci affaire yi moom xam naa ne bu ko yëgoon dina ñëw te daf ñuy jàppale bu baax a baax ci liggéeyu quartier bi population bi nag mënuma leen a bañ a gërëm parce que neex nañu jàppale yéen nag wax dëgg yàlla yéen a ngi def lu ngeen mën gis nañu seen effort yi ngeen di def loolu dinañ ko wax te dinañ ko rapporter le maire mu yëg ne yéen a ngi ci yëngatu yéen a ngi toppatoo population bi yéen a ngi toppatoo nit ñi parce que lii aussi dafa nekk loo xamante ne lu yombul la parce que yéen a ngi bëggal xale yi dégg nga te yaakaar naa ne seen parents yi dinañ gën a kontaan dañ leen di ñaanal yàlla ngeen gën a jàppoo góorgóorlu parce que nag yombul parce que loo gis am na ñu nekk ci suuf toujours di ko yàq waaye nag bu leen nangu nit ñi di leen féewale waaw ni ngeen resté soudé ni ngeen mel ko continuer liggéey seen liggéey bañ a déglu les oiseaux de mauvais augure moi je crois que loolu la parce que loo gis organisation loo gis nit di ko def am na ñoo xam ne buñ sañoon du am réussite waaye lii am na réussite am na impact bu baax ci population yi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw. ay ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax du ñàkk ki nga xamante ne aussi moom mooy Baye Serigne ma daal di koy teg sama wet moom tam mu daal di jox aussi dernière kàddoom mu remercier ñi nga xamante ne ñoom ñooy mouvement bi yëpp ñi nga àndal et tout ak ñi la jàppale yëpp. waaw mais encore une fois di nuyuwaat ñëpp rek di rafetlu encore déroulement wu année bi je pense bien que tout est bien qui finit bien commencé nañ ko ci Montprix ba jeexalee ko fii au niveau de la cité avion. ñu jeexalee ko fi nga xamante ni aussi jàpp nañ ne
alhamdulilah la ñu wax ndax ñu ngi tëj ñu ngi fekk suñu papa Demba Thioy ak suñu beneen délégué aussi di Adama Diol di délégué B4 ñu ñëw fekkee ko ndax jàpp naa ne nit ngay def dara say kilifa aussi nga bette leen rek ñu nangu jóg noonu ñëw taxaw c'est parce que am na taxawaay boo xamante ni ndaw ñi am nañ ko fii au sein de la cité. di wax rek ne que c'est activités yi ay activités yoo xamante ne c'est à pérenniser métti na torop waaye jàpp naa ne lii rek mooy ñun suñu mbégte mooy di bégal xale ñuy bég ndax ku ñu xam ñu depuis association pour la protection de la petite enfance xam ñu ci ànd yëgoo ba tey kon bu ñu boolee suñu association yooyu noonu yëpp tey ñoo def ko le mouvement citoyen suñu Sénégal ñu ni neen pour l'unité nationale et la cohésion sociale ren nekk 4e édition gréé muy la grande rentrée de l'excellence et de la réussite am nañ yaakaar ne édition yi di ñëw mooy dàq parce que ku xam ku ne day xam ne dañ daal def fête bu rëy defee ko fële ci monument de la renaissance invité autorité bi ñu def ko mais jàpp ne comme ñu dëkk tey cité avion sax monument bi day xaw a dëddu ci ñoom te day sori moo tax ñu ñëw fii fekk képp ku ci nekk si sa biir quartier jox leen te joxe bi sax commencé wul woon tey joxe commencé nañ ko bu yàgg mais tey lañ ko fas yéene finir di wax ne bu beneen yoonte rek incha allah dinañ ci gën a impliqué ñi nga xam te ne tey lépp lu ñu mës a def aussi ñoom ñooñu ci gunge muy suñu ay délégué de quartier di suñu ay pap di suñu ay ndijaay di remercier aussi parents d'élèves yi ndax kaye ak bic dafa cher ñun ñi nga xam te ne ñu ngi ci comité de gestion yi xam nañ ci dara beneen bi nag di remercier bu baax suñu grand Ablaye Ndiaye nga xam te ne dafa bàyyi ay yiteem yëpp ñoo topp ñu jàppale ñu def ci alalam ak partenaire am bii di maa Khady Sey jël ay saagit dooleel ñu ko jël alal bu bëri dooleel ñu ko donc loolu mënuñu wax lu dul jërëjëf di remercier aussi l'ex directeur des bourses muy Lansana Konaté mu nekk koo xam te ni depuis 2017 bi ñu commencé ba tey mësul teggi tànkam si du ñu jàppale fi ñuy jeexalee nag mooy di remercier képp koo xam te ni jàpp nga ci mbir mi de près ou de loin di remercier aussi ñëpp ñi nga xam te ne ay membres 2.sn lañ ak ay sympathisants am ñi nga xam te ni depuis toujours parce que ku lim rek da ngay fàtte te comme que dañ xaw a bëri donc bàyyi ñu remercier ñëpp rek ñi ñëw ak ñi ñëwul ñi nga xam te ne dañ tawat ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier di leen wax fi ñu ko jàpp fii rek la donc di jëf lu bëri di wax lu tuuti di amal njëriñ parce que gis nga sa dund mënul am njëriñ lu dul da nga amal njëriñ jaamu yàlla yi donc jàpp naa ne même bu dee politique la it politique bu am solo la même bu dee action de développement yi action de développement bu am solo di wax ne képp ci nga ñëpp ñi nga xam te ñu ngi si 2.7 ñu ngi leen di gërëm di leen remercier encore di leen wax fi ngeen teg seen tànk foofu la et que jàpp nañ ne ku ci nekk si yéen bu ñu leen dénkoon réew mi sax ngeen doxal ko ndax wax ngeen wane ngeen ne social bi lu ngeen maîtriser la lu ngeen di def la te incha allahu rabbi am nañ yaakaar dans les jours à venir ak yeneen projet yu mag yoo xam te ni dañ ko àndandox suñu partenaires yu mel ni Mahadi yu mel ni Ablaye Ndiaye nga xam te ni muy ay semaine nationale de la solidarité ak yooyu noonu nañ ci àndandoo xool bu baax a baax nan la ñu taxawoo Wakaam mais en particularité la cité avion di leen remercier waat bu baax yéen waa Jama TV ak yow may naa suñu waay nga donc di leen wax ne yàlla na yàlla yokku ndam. ayca mu ngi noonu kon ñoo ko déggandoo ku nekk xam na ne rek fii lañ ko ndar keppee fii la daal di jeexee mais itam du ñàkk am koo xamante ne dañ ko war a jox kàddu su ma mënee jege aussi mu baax jege ma mu baax maa ngi lay nuyu bu baax a baax. maa lay fay asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu ñëpp di sant ñëpp di sant mbir mi daanaka lañ koy rafetlu daanaka lañ ko yéex a yëg moo tax ñu ñëwee nii wante mbir bi waroon na ëpp doole nii daal ndax ñun bu ñuy génn saa yu nekk délégué quartier bu ñuy génn imam yi dañuy génnaale ak association yi wante ñu ngi sant yàlla bu baax a baax sant yàlla bu baax képp ku defal ndaw rek yàlla lay fay daal waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm di remercier nag encore geste bi ngeen def ndax ndaw moom boo ko jàppalee rek mu jàppale la rawatina ñun ñuy yor daara xam lu nekk si ndaw yi kon boo leen defee li dañuy jëriñ yàlla na yàlla defal leen jàmm defal leen sutura si turu quartier bi yëpp ak imam yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla guddal seen fan defal leen sutura ak taxawaay beex ak suñu délégué de quartier bi Pacoy ak bépp délégué de quartier bu nekk cité avion ñu ngi leen di sant di leen gërëm macha allah jërëjëf